بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الحبيب المصطفى والنبي المجتبى خليل الرحمن محمد بن عبد الله القرشي المكي ثم المدني بأبي وأمي والناس أجمعين، وعلى آله الطيبين الطاهرين والصحابة الغر الميامين، وعلى من دان بدينه إخلاصا وإحسانا إلى يوم الدين. أما بعد، mbokk jullit ñi ginnaaw gu ñu sante borom bi subhaana julli ci yonante bi salawaatu rabbi wasalaamu alayhi, ñu fas yéene dikkaat ci jotaay yi nga xamante ni yàlla ci baaxam ak yërmandeem yombalal nañu ko di ci jàngat nag téere bu am solo muy kitaabu tawxid bi nga xamante ni kanfore l'islam bu ñu dëppee Muhammad ibn Abdul Wahhab moo ko taalifoon nag ngir wane ngir jàngale ca ak yàlla gi mu am ci jaamam yi. mbokk jullit ñi, jotaay gi jiitu woon romboon nañu taxaw ci ñaari laaya yoo xamante ni day dellu rek ci buntu woowe. bi ci jiitu muy fa yàlla di waxee wa ma xalaqtul jinna wal ins illa li yacbuduun, binduma jinne yi ak nit ñi lu dul rek ngir ñu jaamu ma. laaya jooju nag faram-fàcce woon nañ ci lenn mu war a leer bu baax ci ñun ñëpp ni laaya jooju dafay tegtale ni lii di tawxiid mooy wéetal yàlla moom kot ci jaamu guñ koy jaamu farata la goo xamante ni du jaas benn ci doomu aadama yi waaye du jaas kenn ci jinne yi, ndax yàlla foofee li mu wax ni bindu leen ngir ñu jaamu ko, kon bokk mooy loolee la leen sant. yu toftale woon ci wax je yàlla di wax wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an i'budu llaha wajtanibu taaxuut. mooy ñun borom bi ñu ngi giñ ne bépp kuréel, bépp askan, bépp mbooloo yónni nañu ci ñoom aw ndaw muy aw yonant an i'budu llaha ngir mu wax leen ni jaamu leen yàlla, wéetal leen yàlla ci jaamu gi, wajtanibu taaxuut te ngeen moytu lépp loo xamante ni ñu ngi koy jaamu walis ko moom borom bi. loole it ñu tegtale goo xamante ni amul lenn loo xamante ni ñu ngi koy lam-laame ni wéetal yàlla ci jaamu guñ koy jaamu farata la, ndax li mu wax an ibudullaha ubudullaha, jaamu leen yàlla. loolee di ab santaane, te santaane gu nekk gu ñëw ci alquran cosaanam mooy lan? mooy ne loolu farata la. lii daal gisoon nañ ko démb, ñu ñaan borom bi nag li des ci téere wi mu yombalal ñu ko bee buñ ko jàngee lii di àqu yàlla wi di tawxiid leer ci ñun, waaye mu may ñu tawfiq ba ñu jëfe ko, jëmbal ko ci suñuy wax, suñuy pas-pas ak suñuy jëf. waaye mu may dëkk wii de muy dëkku Sénégal ak askanam ñoom ñëpp ñu nekk ci tawxiid walis leneen loo xamante ni wute nag tawxiid. هذا وتفضل يا ولد. الرحيم. الحمد لله المتفرد بالألوهية والصلاة الأخير إلى الوحدانية وعلى آله وصحبه ومن استنى بهديه إلى يوم القيامة. رحمة الله على شيخنا وعلى الحاضرين والسامعين وعلى جميع موتى المسلمين والمسلمات. أما بعد، قال الشيخ المصنف محمد بن عبد الوهاب: وقوله تعالى: وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. الآية. mbokk jullit ñi, ba tey nag buntu wi nga xamante ni borom téere bi da ko ubbi ngir xamal ñu ne lii di wéetal yàlla ci jaamu guñ ko war a jaamu loolu farata la, du jaas kenn, muy lu arab yi di tuddee fardu aynin, moo ni bépp jëmm dafa war ca moom mu taxawee loole. mu rotal fii nag beneen aaya bu yàlla di wax wa qada rabbuka an laa ta'budu illa iyyah,
wa bil walidayni ihsana yàlla di wax ci laaya ji ne sa borom de digal na la sa borom bi nga xamante ni moo la bind moom kot amul kenn ku ci fekk sa borom bi nga xamante ni moo sambartal ay xewalam te kenn dimbaliwu ko ci loole sa borom bi nga xamante ni tawalla amrak zahiran wa batinan sa mbir yëpp moo koy doxal moom muy mbir yi feeñeeg yu nëbb yi moom borom bi te kenn xelalu ko loole moom borom boobee mu lay digal goo xamante ni gu mot la digal goo xamante ni gu dogu la digal goo xamante ni gu feddeliku la ne leen bu leen jaamu keneen yéen jinne yeeg nit ñi ku ko walis moom borom bi subhanahu wa taala bokku julit ni laay ji yàlla subhanahu wa taala da ci digale ñu jaamu ko moom kot walis keneen te loolee nag mooy tawxiid jaamu ko moom kot walis keneen jël jaamu gi jegleel ko moom kot loolu moo tudd tawxiid te loolee nag yàlla loolee lay digle ci laaya jile te loolee nag farata la ndax borom bi subhanahu wa taala da ko digle te nag digle comme niñ ko waxee woon ci njëlbeen gi li muy firi mooy li ñu digal loolu farata la loolu moo ci cosaan fii nag yemul ca loolee waaye borom bi dafa tere ci laaya ji ñu jaamu keneen ku ko walis moom borom bi subhanahu wa taala te jaamu nag keneen ku ko walis loolu moo tudd shirk mooy bokkaale mbokku julit wi jaamu gi nga xamante ni moom la borom bi santaane fii nañ ko jagleel bañ ko jox keneen wala leneen jaamu jooju boo ko bëggee xam mooy lan daal mooy kullu qawlin aw fi'lin amara allahu bihi fi kitaabi aw ala lisaani rasulihi sallallahu alayhi wa sallam mooy bépp wax wala bépp jëf joo xamante ni yàlla digle na ko ci téereem bi mooy alquranul karim wala boog digale na ko ci làmmiñu yonante bi salawatu rabbi wasalaamu alayhi mooy ci sunna yonante bi salawatu rabbi wasalaamu alayhi loolu la ñu tuddee jaamu loolu la ñu war a jegleel yàlla bañ ko ci utal benn naataango moom borom bi subhanahu wa taala lu mel ni rek ñaan lu mel ni julli lu mel ni wakkirlu yii ay xeetu jaamu la yoo xamante ni kenn moo ko moom muy ki nga xamante ni moo bind asamaan ak suuf ak li nekk seen diggante muy yàlla subhanahu wa taala mbokku jullit wi laay ji dafay tegtale rek solo ak tolluwaay gu mag gi nga xamante ni lii di tawxiid di wéetal yàlla am na ko lii firnde loole moo ni ñun ñëpp xam nañu mbokku jullit ñi ni ñii di ñaari way jur yi rafetal jëme ci ñoom lu war la ñu rafetal jëme ci ñoom lu war la ñoom seen àq bu rëy la ci doom ji ndax nag ñoom ñooy sabab bi tax nga ñëw ci àdduna yow doom ji ñaari waajur yooyu seen àq dem na be boroom xam-xamul islaami wax ni bu la kenn ci ñoom ñaar muy waajur gu góor gi wala waajur gu jigéen ji boomoon faat la bu boobaa kenn xam nañu ci lislaam képp ku boom beneen nit dañ lay boom képp ku boom beneen nit dañ lay boom ku rey nit dañ lay rey xanaa nag ñele baal la wala sàkku ci yow diya waaye ci cosaan mooy dañ lay boom waaye àq gi nga xamante ni ñaari way jur yi am nañ ko dem na be borom xam-xamul islaam yi wax ni ñoom kenn ci ñoom ñaar buñ la boomee faat la kenn kookee def loole kenn du ko faat kenn du ko boom ndax lan ndax ñoom ñaar ñooy sababu sa dund kon yow doo nekk sababu seen dee loolee yëpp lu muy teg tele mbokk jullit wi mooy ni ñoom am nañu àq gu mag a mag ànd ak loolee yëpp yàlla fii dafa jiital àqam moom borom bi subhanahu wa taala ci àqu ñaari way jur yooyu mu njëkk digle lan ñu jaamu ko moom kot balaa ñuy rafetal jëme suñu ñaari way jur te loolee nag dafa bari ci alquran fu yàlla di wax way jur yi ak seen tolluwaay ak seen àq waaye jiital ca loolee nag lan àqam moom borom bi subhanahu wa taala déglul borom bi subhanahu wa taala di wax mu ne wassayna al insana ñun ñoo digal doomu aadama bi walidayhi ñoo ko digal ñaari waajuram ay ñoo ko digal mu rafetal jëme ci ñaari waajuram mu ne hamalatu ummuhu wahnan ala wahn ndeyam da ko won
ci lo mu nekk ci biiram mu ëmb ko diir wahnan ala wahn ci coono juri coono ki coono wa fisaaluhu fi aamayn ginnaaw loole mu nampal ko ba ñaari at jot mu soog koy feral aniskur lii wa li waliday mu ne nag ànd ak loole yëpp nang ma sant man borom bi ci lan ci jaamu ma wéetal jaamu gi ginnaaw gi nga toftale ci lan rafetal ci ñaari way jur yooyu yemul foofee moom borom bi mu ne ànd ak àq gi ñu am yëpp ci yow mu ne wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilm fala tutihuma waaye ñaari way jur yooyu bu ñuy góorgóorlu di la tekki coono ngir lan ngir nga bokkaale ma mooy nga jël jaamu gi bi nga waroon jaamu jagleel ma ko man kot nga jox ko keneen buñ la woowee ca loole sonal la ca loole bu leen topp kon boog bu nekkee ñaari waajur yi ànd ak yu kawe yu ñu am ku mag gi ñu am ci yow seen ak goge day dellu ginnaaw féete ko kalam nag lan aqu yàlla féete ko kalam kon boog lan la ñuy wax ci aqu diw ak diw ci aqu koo xamante ni nee nañu mooy sañu tarixa bi nee nañu mooy diw ak diw kon ñooñu seen ak ginnaaw aqu yàlla lay ñëw bu nekkee ni am nañu ak lii mooy laaya ji mbokk julit bi naam tafaddal wa qawluhu taala wa'budu allaha wa la tushriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsana al aya mu taftale ci beneen laaya bu yàlla di wax wa'budu allaha wa la tushriku bihi shay'an yàlla di wax ni jaamu leen yàlla te bu leen ko bokkaale dara laaya ji lu muy wax yàlla ci laaya ji dafay digal doomu aadama yi ñu jaamu ko moom kot walis keneen bañ ko bokkaale keneen ndax na nag moom borom bi subhanahu wa taala moo ñu bind moom borom bi subhanahu wa taala moo ñu wasagale moom borom bi subhanahu wa taala moo sëmbartal ay xewalam ci ñun mindaafoni ci waxtu gu ñu mënti nekk ak ci jamono ju ñu mënti nekk ak ci anam gu ñu mënti nekk lii ñëw ci xewal mu ngi bàyyee ko ci moom kott walis keneen kon boog moom moo yeyoo moom dong ñu jaamu ko wéetal ko jaamu googe walis keneen ci mindaafoni mbokk jullit ñi laaya ji day laaj ci ñun ñu taxaw laaya ji day laaj ci ñun ñu taxaw ci taxawu lan settantal laaya ji mbokk jullit ji moom la boroom xam-xam yi tuddee ayatu al xuquq al ashara mu ni yàlla dafa tudd ci laaya ji fukki mbir yoo xamante ni farata la ci yow doomu aadama bi fukki mbir yoo xamante ni dafa war ci yow nga jooxe ko moo tax ñu tuddee ko laaya ji ëmb fukki aq yi mooy aq yoo xamante ni am na ñeneen ñu ko am ci yow mbokk jullit ñi yii ay aq la muy ay farata aq yooyu yàlla li mu ci njëkk a tudd mooy lan digle ñu wéetal ko jaamu ko moom kott walis leneen aq yooyu lu mu ci jiital moom borom bi subhanahu wa taala mooy dawloo nit ñi mooy tuloo nit ñi tere nit ñi ñu bokkaale ko jaamu keneen wala jël jaamu gi jox ko keneen ku ko walis waaye loolee lu muy tekki lan lay tegtale bu nekkee ni ay àq la yu bare aqu sa ñaari way jur ñëw na ci aqu sa soxna dëkkandoo ak yu ni men yooyu yëpp ñëw na waaye yàlla li mu ci jiital mooy lan wax àqam moom waaye dàq tere lépp loo xamante ni day salfañe boobee àq day wuteeg boobee àq kon boog loolee lu muy tekki mooy tawxiid di wéetal yàlla mooy mbir mi yàlla digle gu gën a màgg ci yu mu digle yàlla li mu digle yëpp la ca gën a màgg mooy wéetal ko moom jaamu ko moom kott walis keneen loolee li muy tegtale mooy ni farata gi gën a màgg ci farata yi mooy lan mooy jaamu ko moom borom bi subhanahu wa taala jégleel ko jaamu googe bañ ko ci utal naataango moom borom bi subhanahu wa taala mbir mi nag munul nekk leneen loolee rek la mën a nekkee mbir mi munul demee neneen noonu rek la mën a demee mooy ni àqu yàlla munul nekk loo xamante ni day féete ginnaaw ca kalam rek la war a féete di tax ndax tawxiid boobee di àqu yàlla beneen jaamu koy def mun ta wér bu àndal ak tawxiid googee di àqu yàlla moom mooy wéral wax yi ngay wax di ko jaamoo moom mooy wéral jëf yi ngay jëf
di ko jaamu kon boog moo war a jiitu leneen balaa lenn di ñëw moo tax bu ñu gisoon benn nit boo xamante ni bëccëg bi yëpp day woor guddi si yëpp mu taxaw di julli rafetal jëmee ci ñaari waajuram aji umra génne azaka bal dem joxe bakkanam ci yoonu yàlla ñu faat ko waaye ànd ak loolee yëpp bu amee soxla wala bu bëtam daal di xonkee day dem ci ñi ñu suul ci bàmmeel yi néew ya di sakku ci ñoom wallu bu ko dara dalee mu dellu ci ñoom di sakku ci ñoom wallu wala muy jël ay mbir ay rendi ay gàttak yu ni men dem di ko def ay xambaki wala boog ay bàmmeel jàppa ña fa nekk ñooñu lii aw njege gu muy ut ci ñoom la pour ñoom ñu ramb ko ca yàlla jàpp ñooñu mën nañ ko lor wala mën nañ ko njëriñ jàpp ni benn mindaafoon ci mindaafoonu yàlla yi xam na kumpa jàpp ni kenn ci mindaafoonu yàlla yi mën na may nit ki doom mën na xañ nit ki doom kooke li mu jëfoon yooyu yëpp ci aji ci umra ci jihaad ci yoonu yàlla ci jàng xam-xam ci julli ci woor loolee yëpp day mujj nekk ak pënd guy naaw mu ni loolee yëpp yàlla du ci nangu lu toll ni bën puso li tax na akku yàlla googee mu waroon wéeral yooyu jëf moom la manqué akku yàlla googee di wéetal yàlla ci jaamu gi moom mooy wéral bépp jëf mooy wéral bépp wax te loolee la manqué moo tax jëf yooyu yëpp lu ñuy bari lu ñuy sakkan du ko jëriñ lu toll ni bën puso fii ci àdduna waxuma la ak fële ci àllaaxira yàlla mooy wax du man du kenn yàlla mooy wax moom sa borom wa qadimna ila ma amilu min amalin fa jaalnaahu habaan manthura li ñuy jëf yëpp ci ay jëf ci mbaax ci julli ci woor ci aji ci umra ci rafetal jëme ca borom seeni wayjur ci saraxe li ñuy jëf yooyu yëpp dañ koy dajale def ko mu nekk poussière buy naaw li tax mooy lan mooy ni parce que bañ koy def ànduñu ak tawxiid bañ koy def ñu ngi jàppoon ni diw ak diw moo yore seen adduna ak alaxira diw ak diw da leen di njëriñ wala mën na leen lor diw ak diw moo leen di may nangam ak sangam diw ak diw moo leen di wallu bépp saa soo demee ba seen bëti xonk looloo tax jëf yooyu yëpp yàlla dajale ko def ko mu nekk pënd guy naaw duñ ci jëriñu dara mbokk jullit wi laaye ji firnde la tegtal la gu ber ne lii di bokkaale mooy jël lenn ci jaamu yi jox ko keneen ku dul yàlla te keneen ku dul yàlla munul tudd lu dul mindaafoon goo xamante ni bu lompoñ la jël lii di bokkaale mooy jël googee jaamu jox ko ku lompoñ kooke jaam googee nga xamante ni munulul boppam dara bay mënal keneen laay ji day tegtale ni loole ñaaw tef ku bon la loole mooy lu gën a mag li yàlla tere lu gën a bon li yàlla tere doomu aadama yi te mooy li jiitu ci li haram moo gën a bon lii di njaaloo moo gën a bon lii di boom bakken goo xamante ni kenn boom la wula ko moo gën a bon lii di nan sangara moo gën a bon lii di dorog yi moo gën a bon bépp ñaawteef bu la neexee nga waxee ko noonu kon boog boo gisee nit ñi di xeex naan ñaawteef yi nekk ci dëkk bi dañu defal jukko yi nañu defal nangam ak sanga lu jiitu lu ñu war a defar ci dëkk bi le mooy lan aqu yàlla gi ñu fokkarti wala boog bu ñu jël jox ko ay mindaafoon yoo xamante ni mënuluñu seen bopp dara ndax mindaafoon yooyu yaa axal islam mindaafoon yooyu bu ñu mënuloon seen bopp dara doomu jàngoro du watatu ba ñëw dugg seen yaram faat leen ñu gas pax suul leen ci mënuluñu dara seen bopp moo tax loolee lépp dal leen kon boog laaye ji day firndeel ni loolee ñaawteef googee di bokkaale yàlla jël jaamu gi jox ko keneen kudul yàlla moo gën a bon bépp ñaawteef moo gën a bon njaaloo moo gën a bon naan sangara moo gën a bon logi pion moo gën tux yamba moo gën a bon bépp mbonteef ñaawteef bii moo ko gën a bon te ku ni men ci société moo gën a nekk saay-saay keneen naam saay-saay bi du kële ki nekk ca fale ca marché ba di tafook yu man kooku saay-saay la waaye du kooku rek saay-saay bi du ko détourné ay milliards état bi kooku saay-saay la waaye du kooku rek saay-saay gi gën a mag Sénégal mooy kii jël jaamu gi ñu war a jaamu ki moom Sénégal moom adduna yi moom mindaafoon yëpp muy yàlla borom bi subhanahu wa taala jël àqam jox ko keneen kudul moom kookoy saay-saay gi jiitu ku ñu war a téye loxoom ku ñu war a teg ci moom loxo naam ku ñu war a xeex li muy woo nit ñi naam mbokk jullit wi li tax nag laaj mën na samp waaw li tax
lii di bokkaale nekk ñaawteef gi gën a bon ci ñaawteef yi ba gën a bon sax ba roppi lii di boom bakken buñ la boom loowul gën a roppi lii di njaaloo roppi sàcceg fen ak wurujeg lu ni mel li tax mu gën leen bool tontu bi lu leer la tontu bi lu yomb la mooy ni ndaxte moom bokkaale googe mooy lan mooy jël aqu yàlla aqu yàlla mi nga xamante ni mooy al azim mooy ku màgg ki jox ko jaam goo xamante ni mooy ak daif al ajiz mooy jaam goo xamante ni ku lompañ la ku mënalul boppam dara looloo tax mu gën a bon bépp bakkaar looloo tax mu gën a bon bépp bakkaar te yemul foofee moom it day mabbal bépp tuyaaba bépp jëf ju baax da koy mabbal looloo tax mu gën a bon lépp mbokk jullit yi nañu seetantal aaya bi ba tey yàlla dafay wax wa qada rabbuka an laa taabudu illa iyahu wa bilwalidain ihsana wala boog yàlla day wax waabudu llaha wala tushriku bihi shay'a jaamu leen seen borom wéetal ko jaamu gi wala tushriku bihi shay'a bu leen ko bokkaale dara loolee mu wax foofu shay'an mooy dara loolee dafa ëmb mbokk jullit wi malaaka yi dañ cee dugg yonant yi dañ cee dugg walliwu yi dañ cee dugg sëriñ si dañ cee dugg borom xam-xam yi dañ cee dugg mboolem mindaafoon yi dañ cee dugg ñii ñu tudd ñëpp ak ñu nekkul ñoom kenn ci ñoom mbokk jullit yi amul benn ak ñu jaamu ko benn façon yu jaamu kenn ci ñoom di malaayika yi di yonant yi di walliwu di sëriñ yi di borom xam-xam yi kenn ci ñoom amul ak ñu koy ñaan walis borom bi kenn ci ñoom amul ak ñuy wakkirlu ci moom kenn ci ñoom amul ak ñuy sàkku ci moom wallu kenn ci ñoom xamul lii nga xamante ni mooy al ghaib kenn ci ñoom xamul li nga xamante ni mooy lu faddu kenn ci ñoom du lor kenn ci ñoom du jëriñ moo xam seen dund moo xam ginnaaw gu ñu deewee kenn ci ñoom amul kun fa yakun kenn ci ñoom amul kun fa yakun wuteeg kenn ci sëriñu Sénégal yi li mu waxoon ne kat xassani bil ilmi wa tasrifi ne yàlla moo ma jagleel lan al ilm mooy ma am ilm boo xam ne ilmul ghaib am xam-xam goo xamante ni même lu faddu dama ko xam wa tasrifi may doxal adduna bi lu ma ci neex rek ma def ko in qultu kun yakun bila taswifi bu ma ne kun rek mbir mi day gaaw nekk du yéex sax wa man yuhibbuni wa yaraani mu ne képp ku ma bëgg képp ku ma gis fii jannatil xuldi bila buhtaani lii rek mooy buhtaan mu ne nag képp koo xamante ni bëgg na ma képp koo xamante ni gis na ma fii jannatil xuldi bila buhtaani loole kookee day dugg ci àjjana goo xamante ni dafay sax du mës a génn ci àjjana boobee bila buhtaani te loolee ma wax nag nekkul aw nar te lii nag mooy nar gu gën a mag ci nar yi yàlla joxul kenn kun fa yakun yàlla moom dong innama amruhu ida arada shay'an an yaqula lahu kun fa yakun yàlla moom dong moo am kun fa yakun moom dong moo am mu wax kun mu yakun mu nekk yonent bi amu ko jibril amu ko asamala keneen koo xamante ni nekkul ñoom ñaar muy leer nañ yàlla mayul kenn al ilmul ghaib qul laa ya'lamu man fi samawati wal ardi al ghaib illa allah kenn xamul li nga xamante ni mooy lu faddu moo xam ñu ngi ci asamaan sa wala ci suuf ku dul yàlla at tasrif mooy doxal mbir wi kenn amu ko ku dul yàlla kon boog wax ji kenn ku ne man yuhibbuni wa yaraani fi jannatil xuld ku ma bëgg ak ku ma gis mu ngi ci jannatil xuld day dugg àjjana loolee buhtaan la iftiraau kalibun ala allah loolu nar la fenal yàlla la wax lu dul dëgg la naam loolee mu leer nañ ni bëccëg te nii kii nag ki ko wax ay mbooloo yu bare ñoo ko topp kon boog lii mooy lan woo nit ñi ci lan ci li yàlla tere nit ñi muy lan muy shirka lii mooy lan woo nit ñi ci ñaawteef gi gën a bon ci ñaawteef yëpp ñaawteef gu gën a bon njaaloo ñaawteef gu gën a bon naan sangara ñaawteef gu gën a bon wuruj ñaawteef gu gën a bon boom bakken buñ la boomul lii moo gën a bon kon boog mbokku jullit bi mbokku Sénégal nañu xippi suñu bët xam ni ci laaya ji ak yu ni mel yàlla dafa ñoo digal ñu weetal ko moom jaamu gi bañ ko bokkale kenn moo xam yonante la moo xam malaaka la moo xam sëriñ la moo xam waliwu la ñooñu ñëpp kenn amul lu toll ni banu puso ci ñu jaamu ko moo xam mu ngi dund moo xam ginnaaw gi mu faatoo yàlla rek moom loole ndax na nag ñi baax ñii di yonante yi di malaayika yi di waliwu yi ak ñu ni mel li tax ñu baax nekkul lenn lu doon ni ñoom dañoo jaamu seen borom moom kott walis keneen looloo leen yeggal ci daraja yu màgg yooyu
loolee leen tax loolee leen def ñu nekk ñu baax waaye mbir mi nekkul ni ñoom dañoo nekk ñoo xamante ni ay naataango yàlla lañu wala am lenn lu ñu yelloo ci lu yàlla yelloo moo tax ñu mel noonu abadan abadan déglul yàlla di wax déglul mbokku julit wi yàlla di wax déglul mbokku sénégalais bi yàlla sa borom di wax ndax nag yow ak ñeneen ñi nga xamante ni ñu ngi ci askanu Sénégal dafa bari ñu taxaw pour nax leen dafa bari ñu taxaw ngir yàqal leen seen àdduna ak alaxira dafa bari ñu taxaw ngir woo leen ci li yàlla tere muy shirk sori leen li yàlla digle muy lan muy tawxid déglul ba nga xamante ni képp ku jóg di wax luuteeg lii nga bàyyi fa waxam boobee ni yekk bu nakkari yàlla mooy wax ci jaamam yooyu di malaayka yi nekk jaam yu baax nekk jaam yu baax yàlla di wax wa man yaqul minhum inni ilahum min duni fa dhalika najzihi jahannam kadhalika najzi zalimin yàlla mu ne malaayka yi ak li ñuy baax ak li ñuy baax ak li ñuy topp yàlla ba duñ ko moy moom lu mu leen digal lépp ñu koy def yàlla mu ne wa man yaqul minhum képp ci ñoom ku ne ci woon tonet ne inni ilahum min duni ne man de ku ñu war a jaamu la walis yàlla fa dhalika najzihi jahannam kooke safara lañ koy fayee kadhalika najzi zalimin tooñkat yi nga xamante ni tabbi nañu ci tooñ gu mag googee ñu tuddee bokkaale nii lañ leen di fayee kon boog loolee li muy tekki mooy ni benn malaaka du jibril du mikail du israfil du malik du ridwan du kenn ci malaayika yi ku jegoo ñu jaam ko lu toll ni banu puso ay jaam lañu comme yow maxluquuna kama xuliq ñoom dañ leen bind comme ni ñu la binde la yanfa'una wala yadurruun munuñu la jëriñ munuñu la lor dara ay jaamu yàlla lañu déglul sa borom subhanahu wa taala di wax ci yonante yi nga xamante ni mbindaafoon yi wala boog doomu aadama yi ñoo ci gën déglul yow doomu Sénégal bi nga xamante ni ba nga juddoo ba tey yaa ngi dégg ñoo xamante ni ñu ngi lay woo ci luuteeg loole di la woo ci shirk bokkaale yàlla jël sa àdduna ak alaxira jébbal ko nit jàpp ni nit ki xam na lu kumpa jàpp nit ni dina jëriñ dina lor jàpp ni say mbir munta dox lu dul nga ñëw ne ràpp ci suufu bàmmeel di ñaan nit ki nan ko may ma nangam may ma sangam musal ma ci nangam musal ma ci sangam déglul yàlla li mu wax ci midafon wala boog ci doomu aadama yu gën ci doomu aadama yi muy yonant yi wa kullan faddalna ala alalamin ñoom ñi nga xamante ni la yàlla wax ni ñoom la ñu gënatle ci mboolem midafon yi déglul yàlla li mu wax ci ñoom yàlla muy wax ci yonant yooyu mu ne wa ma kaana li basharin an yutiyahu llahu alkitaba walxukma wannubuwa yellul te munta nekk mukk yàlla jël benn ci nit ñi jox ko lii di alkitab muy téere muy yonant walxukm jox ko lii di xereñ jox ko lii di annubuwa jox ko lii di muy nekk yonant summa yaqula linnas kunu ibadan lii min dunillah muy ginnaaw gi nag mu naan ci tonet naan nit ñi nekk leen di ma jaamu walis yàlla mu ne loolee du nekk yonant du wax loole kon boog bu nekkee ni yonant moo munta wax loole moo amul sañ-sañ boobee moo amul martaba boobe kon lan la ñuy wax ci diw ak diw boo xamante ni yeggul ci daraja yonant bal yeggul ci daraja sahaaba yi bal yeggul ci daraja nongo sahaaba yi bal yeggul ci daraja nongo sahaaba yi kooko lan la ñuy wax ci moom kooke lan la ñuy wax kooko gën a yell ñu ne kooke yelloowul benn yoon ñu jaamu ko wala jox ko lu toll ni banu puso ci jaamu gi naam ne leer ni bëccëg déglul yow doomu Sénégal nga xamante ni yàgg nga dégg koo xamante ni mu ngi woote ci shirk di woote ci jaamu keneen ku dul yàlla jël aqu yàlla jox ko keneen koo xamante ni mbindaafoon la ndaxte mooy diw wala mu ngi sant nangam ak sangam wala mu ngi juddoo ci dëkk nangam ak sangam wala moo sant nangam ak sangam ñu yàgg ci naxee nit ñi salam ci nit ñi ay cere laa la wax salam ci nit ñi ay cere nax ci nit ñi ba ñu bare dee cee loole te nag lu ñu doon ut mooy yiw ñii taxaw fenku lay seen yoon ne doo leen jàll ci yoon woowee di yoonu tawxiid déglul bu ñu waxee nag ñu naan diw ak diw kii wàlliwu la kii yàlla da ko jégle déglul li yàlla wax ci ñeen ñu baax ñi mu ne afaraayta laata wal uzza afaraayta laat boobee ñenn ci borom xam-xam yi ñu ne ku baaxoon la nit ku baaxoon la waaye nag ba ko waa Makka jëlee di ko jaamu yàlla dafa leen jajji ci loole tere leen ci loole mere leen ci loole def leen ay noonam kon bokk képp koo xamante ni jël na keneen ku dul yàlla jox ko lenn ci àq yàlla kooke wutee nag tawxiid bi nga xamante ni mooy farata gi gën a nekk farata mooy waajib gi gën a nekk waajib mooy li yàlla digle lu gën a màgg waaye mooy lu wéral islaamu nit ñu jox ko keneen
képp ku def loole na xam ni tabbi na ci géej goo xamante gu sambar la gaal goo xamante ni fu muy teere mooy lan ci merub yàlla subhanahu wa taala fu muy teere mooy lan ci lu neexul yàlla subhanahu wa taala kon boog mbokk julit ñi dafa war ci ñun ñëpp mbokk julit ñi waaye ñun surtout nag ñun waa Sénégal ñun doomu Sénégal dafa war ci ñun ñu wetal yàlla ci jaamu gi jaamu ko moom kott walis keneen dafa war ci ñun mbokk julit ñi ñun doomu Sénégal ñoom ful la ba lépp loo xamante ni dafa ñuy jëmee ci lii di bokkale yàlla ñu moytu ko mbokk julit ñi dafa war ci ñun doomu Sénégal képp koo xamante ni jug na di ñu gëmloo ni diw ak diw day njëriñ diw ak diw dafa xam kumpa diw dafa am kun fa yakun diw ak diw mën nga dem ci bàmmeelam ci xabroom ñaan ko say soxla boo amee ay coona boo amee ay njàqare mën nga ko diis képp ku ni men képp ku taxaw bii taxawaay li war ci ñun doomu Sénégal bu ñu bëggee rëcc àdduna ak alaxira waaye bu ñu bëggee suñu Sénégal googee ñoŋ suñu bëggee suñu Sénégal boobu jëm ci kalam ku ni men ñu woon ko ginnaaw bañ ko jox nopp ñu ñaan yàlla subhanahu wa taala mu def ñu ay jullit yu baax waaye def suñu dëkk boobee di Sénégal dëkku tawxid yàlla yëkkati raaya drapeau tawxid ci Sénégal yàlla na yàlla yëkkati raaya drapeau sunna ci Sénégal yal nañu yàlla boole ci loxo yooyu di yëkkati raaya yooyu waaye bépp loxo bu yëkkati beneen raaya beneen drapeau bu teg tawhid muy drapeau bokkaale drapeau lii di bida lii di lu ñu sos si diine yal na yàlla dog boobee loxo bépp lammiñ bi jug di woote ci tawhid woote ci sunna yal na yàlla dëgëral boobee lammiñ yal na ko yàlla may tawfiq waaye bépp lammiñ bu jug di woo nit ñi ci shirk di woo nit ñi ci bida yal na ko yàlla dog bépp tànk bu jug di dox ngir nit ñi delluwaat ci diine yonent bi alayhi salatu wasalaam mooy tawhid jaamu yàlla moom kot waaye tënku ci sunna tënku ci alquran tënku ci diine yàlla tënku ci l'islam boobee jéego yal na ko yàlla may tawfiq waaye bépp jéego bu jug ngir salfañe diine l'islam dox ngir yàq diine l'islam yal na yàlla dog boobee tànk ñu ñaan yàlla dëkk boobee di Sénégal bokk ci dëkk yu gën a màgg ci l'islam bokk dëkk yu ëpp borom xam-xam yu am xam-xam yu sell ci l'islam bokk dëkk boo xamante ni mbooleem adduna bi dañ fay ñëw ngir jàng ngir jàng lii di tasawuf ngir jàng lii di suufiye ngir jàng leneen lu dul diine yàlla bi waaye ngir jàng fa tawhid jàng fa sunna jàng fa diine gu leer ba mu nekk minbar min manabiri at tawhid nekk benn minbar boo xamante ni li fay wax mooy tawhid yal na yàlla jàppale ñi nga xamante ni ñoo jiite dëkk woowee di Sénégal yal na leen yàlla may lii di tawfiq lépp loo xamante ni ñu ngi koy xalaat wala di def ay jéego ngir mu nekk njëriñu askan wi yal na ci yàlla def jàmm yal na yàlla def mu antu ba ëpp sax seen yaakaar ak yaakaaru xeet wi yal na leen yàlla def ñu nekk ñu geetaru ngir xeex mbonteef yëpp bu ci jiitu nag mooy mbonteefu shirk mooy jaamu keneen ku dul yàlla bu ci jiitu mooy mooy mbonteefu bida mooy jël jaamu gi soppi ko sos ci diine yàlla gi lu ci bokkul yal na leen yàlla may doole ñuy taxaw ngir loolee yàlla def leen tamit ñu nekk ñu taxaw ci kalamu wala ci yoonu képp ku bëgg a yàqal waa Sénégal seen diine hada wal ilmu inda Allah wa salawatu rabbi wa salaamu ala alhabibi almustafa wa nabi almujtaba muhammad ibni abdillah wa ala alihi altayibina wa sahabatihi alsadiqina wa man amana bihi sidqan wa ikhlasan ila yawmi ddin subhanaka allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilayk assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh